أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صلوات الله وسلامه على من أرسل ولم يرسل إلا رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين ومن اهتدى واختفى بهديهم إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokk jullit yi leen di nuyu leen di ziar ñu ngi balu àq tey bal àq ñaan borom bi bale di suñ boroom tabaraka wa taala yàlla nañu boole baal seen mbokk góor a sàmb dee si nañ ci kàttanu yàlla ak mbaaxam fas yéene àndaat ak yéen ci dars bi ñu miin a ànde semaine bu nekk muy darsul axdari tey nag mbokk yi nekk sunu juróomeelu daje ci ñeenteelu daje bi ñu ngi àndoon ak téere bi ci mu dugg ci mukallaf yi mu xaraam yi nga xam ne dañ ko xaraamal ci moom mu commencé woon ko ne wa yaxrumu alayhi alkadib wal ghiba wan namima wan nadaru ila al ajnabiya wa taladdudu bi kalamiha ñëwoon ba foofu ñu taxawandi fa woon kon tey ñu war a commencé ci aklu amwali naasi bi ghayri tibi nafsin ci kàttanu yàlla ak mbaaxam ñi ngi ko doore tey ci ñeenteelu xët gi muy 4e page ci suuf ñaari bind yi féete suuf lañ ci am rek daal di dugg ci juróomeelu page bi muy jeexantalu dars bi insha allah boroom Laxdari nee na lii dafa xaraam ci mukallaf nee na wa aklu amwaali naasi ak di lekk alalu nit ñi bi ghayri tibi nafsin ci lu dul seen teey bakkan waaw loolu nag yaatu na fexe ndax nit ki ba lekk alalam te loola maanaam noonu ko naxe ba lekk ko bu ko xamoon doo ko naxe noonu agression moo ci gën a tuuti wala ñi nga xam ne dañuy carte teg ay xob wala yu mel noonu nga ñëw dugal xaalis keneen dugal ñu fexe ba nax la ba yóbbu sa xaalis loolu yëpp dafa xaram xeet yooyu yëpp nga xamante ni kii day indi kee andi ñu boole ko te am ku cay perte buñ ca jógee loolu dafa xaram mu kàllaf bi dafa war a moytu loolu lekkalu lu nit ñi ci lu dul seen teey bakkan ok wala lu mel ni ñi nga xam ne ndeysaan dañuy monte ci kaw tali bi rek bu chauffeur ñëwee ñu arrêté waaw ku ñëw rek ñu arrêté ak loo mën a def seetuñu jox leen dara rek waaw daal boo joxee jàll loolu yëpp dafa xaram ok bu ko defee mu du sore ak li ñu tuddee rishwa nger moom it masalam ñaareel mi daanaka soreewul ak masala mu njëkk mi moo tax muy wax ne wa aklu amwaali naasi ak di lekk alalu nit ñi bi ghayri tibi nafsin ci lu dul seen teey bakkan ba tey wal aklu ak lekk alalu nit ñi maanaam wal aklu wa aklu amwaali naasi mu ni wal aklu ak lekk alalu nit ñi ba tey bi shafaa ci mram shafaatu rishwa maana nga ñëw war a am xëy na looy sàkku loo xam ne liggéey la ko waroon a may wala jàngal la ko waroon a may nga génnee benn 500,000 joxe ñu jox la loola waaw ñu jox la loola nga jël bërëb ba waaw bu dee ab bërëb la nga jël kee bu dee ab bërëb la nga jël kii daal di dem ak 500,000 am loolu dafa xaram tax mu ne wa aklu amwaali naasi bi ghayri tibi nafsin waaye wal aklu bi shafaa lekk itam ci mram waaw wala jox ma nangam ma defal la nangam te loola mënoo ko aw bi diini wala lekk ci diinelu maanaam wala yow la ngay def la nga ni man nga ko jox ma nangam ma defal la nangam ci wàllu diine waaw jox ma nangam ma defal la nangam ñu jox la loola ngay def te loola nekkul ci sa loxo waaw ajuwul ci sa loxo mag ñi daan nañ ko wax waaw nee na kuy def dara ci wàllu diine doo sas te doo xas waaw sas mooy jox ma nangam xas mooy lii dafay am ok kon lekk ci wàllu diine loo xamante ni nekkul ci sa loxo waaw maanaam mënoo loola waaye la ca mag ñi di def nga xamante ni nit kay coobarewu ñëw jël lenn jox ko genn kilifa
am lu mu ko defal mu dem loolaak bokkul ak ki kaalawu toog jàppe boppam ni sëriñ la nit ñi jël seen alal di ko jox te mënu leen a yóbbu fenn ci wàllu yàlla loolu dafa xaram nga xam ne yaa ngi lekk alalam te mënoo ko yóbbu fenn ci wàllu yàlla am na benn genn kilifa wañ wax ne waxoon na ko demoon na ba mu yàgg njaboot ngi ni ko tee nga bàyyi njàngale mi mu ne suma bàyyee njàngale mi ñaari dërëm yi ñetti dërëm yi ma mbokk julli di jox lekk gi fu ma koy teg waaw fu ma koy teg bu boobaa buñ ma joxee mi ngi noonu ba tey kon ci xaram ci mukallaf nee na wa taxiru salaati ak yéex a julli an awqaatiha wëlif waxtu wa mooy julli woo ba waxtu wi paase laa ilaha illallah ñàkk julli ba waxtu wi paase kii di waxul ñàkk julli maanaam toog ba waxtu wi romb rek te julli woo mbokk yi kooku dafa xaram mukallaf yëpp dañ ko war a moytu waaw taxiru salaati ak yéex a julli an awqaatiha wëlif waxtu wa mooy waxtu wa paase kon waxul waxi ku julliwul ki yéex a julli waaw ki yéex a julli la wax nga bëgg mu ni baax ci say ñaari waajur bu amee lu cay tege mooy fexe ba bu waxtu jotee nga julli loolu yem saa salaam waxoon nga noonu wa taaxiru salaati ak yéex a julli kon an awqaatiha ba wëlif waxtu wa mooy ba waxtu wa paase wala xelu du dagan lahu ñeel mukallaf bi suxbatu fasiqin muy ànd akub kàccoor waaw saay kàccoor waaw wëyu nee na kenn du ko def xarit ndax daa gaaw a wàlle waaw doon nañ ko misaale ki nga xam ne dafa teg furna jël ndox mu sedd def ci baraada teg ca waaw na balaa yàgg rek ñu daal di wàllante ñoom ñaari jikko ndox ma mujj di lakkee ni këriñ la di lakkee wala ni xal ya di lakkee bu ko defee àndandoo googu moo ko waral moo tax ñu lay moytuloo nga jël ab saay-saay def ko xarit ba tey wala mujaalasatuhu du jaagee ni muy toog ak moom li gayri daruratin ci lu dul lor waaw nee na ku la wër ni kii am sunu borom tabaaraka taala bàyyee na ko boppam ba mu am caay-caayu boppam bu ko sax fréquenté bu mu toog nga toog waaw bu mu toog nga toog lu dul nag lor mën naa nekk ngeen bokk kër kooku moom il faut ngeen toog ngeen bokk place bu ngeen di lekke waaw ngeen toog ngeen di tukki bokk oto ngeen bokk avion ngeen bokk waaw kay loola lor la wala ngeen bokk fu ngeen di jànge waaw mu ne waaye tulubu bu muy sàkku rida al maxluqiina waaw rida al maxluqiina ngërëmal ñi ñu bind bi soxtil xaalixi ci sa njaay aji binde ji cey waaw ki nga xam ne moo bind mbindeef yi lum kontaanul loo xam ne ku ko def du kontaan ci yow nga koy def pour kii ñu bind kontaan ci waaw kontaan ci yow lii daal su ma ko defee kii ñu bind nit ki dana kontaan ci man kon xaaral ma def ko waaye loola nag moom dafay sànjaal sunu borom tabaaraka taala maanaam du neex sunu borom waaw na mel ni mbokk muy laaj lu mel noonu ne jigéen dañuy wax ne nee na jigéen dañuy wax ne lu mu def te mu neex borom këram rek dagan na ci moom ma ni ko dëppoog mu neex sunu borom tabaaraka taala waaw na dëppoog mu neex sunu borom tabaaraka taala ndeysaan mu wax ci ba kii ñu jox ko mel ne misaal ko tey bu sa borom kër bu xëyoon rek ni la boyal naa la léegi dëgg la yaa ngi sëy ak man de waaye man daal bala ma doon gën a neex nga dem jaayi sa bopp maanaam nga dem jaaloo ji ak keneen waaw pourtant loolu neex na ko de waaw neex na ko lool moom neex na borom këram waaye du tax mu dagan na fekk mu dëppoo rek neexu sunu borom tabaaraka wa taala ba tax wala yatlubu bu muy sàkku ridaa al maxluqiina ngërëmal ñi ñu bind bi soxtil xaalixi ci sànjaay aji binde ji mooy loo xamante ni yàlla mi nga xam ne moo binde du ko neex nga koy def ndax lan ndax lu neex nit ki dañoo misaal côté boobu rek diggante ñaari way dencante waaye ak côté bu mën a doon muy diggante taalibe bi ak sëriñ bi diggante baay ak doom diggante yaay ak doom diggante xarit ak xarit ba ngay wut lu ko neex ba fekk loola ngay wute lu ko neex sànjay sunu borom la tabaraka wa taala mu ne xaala wax na
wallahu wa rasuluhu moo ci toppoon waaye mu tudd selluk sunu borom da qaala wax na allah yàlla moo wax subhanahu yàlla dafa wax mu tudd selluk sunu borom tabaraka wa taala yàlla nee na ci surat tawba yàlla nee na wallahu yàlla wa rasuluhu akub yonentam axaqu ñoo gën a yey maanaam ñoo gën a yeyoo an yurduuhu ba ñuy sàkku ngërëm ci ñoom maanaam ba ñuy gërëme ne nit ki ngay sàkku ci moom mu gërëm la ci lii ndax loolu dafa neex nit ki nga sàkku woon ko ci yàlla wala nga sàkku ko ci yonent saa sallam moo ko gën waaw ku ñuy sàkku ngërëm ci moom yàlla la gën a porté ci ñu sàkku ko ngërëm ci moom yonent saa sallam moo la gën a porté ci ñu sàkku ko ngërëm ci moom waaye bul sàkku ngërëm kon ci doomu aadama bi te loo xam ne doo rendre compte ci ni lii yonent saa sallam neexul yonent bi wala nga doo rendre compte ci ni lii neexul yàlla kon lépp loo xamante ni yaa ngi ciy wut ngërëm wut ca ngërëmal suñu borom wut ca ngërëmal yonent bi sallallahu alayhi wasallam yenn mag bu baax genn kilifa dañ ko laaj ay bii wallahu wa rasuluhu aqan yurduhu in kaanu muminin waaw moom de dafa tudd ñaar dafa tudd yàlla tudd yonent bi sallallahu alayhi wasallam te ba muy jeexal mu indi benn damir waaw ne xanaa kay aqan yurduhuma waaw mu ni déedéet yàlla maanaam ngërëmal yàlla mooy ngërëmal yonent saa sallam lu yàlla gërëm yonent saa sallam gërëm na ko lu yonent saa sallam gërëm yàlla gërëm na ko kon benn damir bi di mën a dellu ci ñoom ñaar ñëpp ngi noonu muy wax bu fasu niñ koy waxe wallahu yàlla wa rasuluhu ak yonentam xàqu ñoo gën a yey an yurduhu ba ñu gërëme maanaam ñu sàkku ngërëm ci ñoom moo gën a yey ñu koy sàkku ci Masamba wala ma Demba in kaanu muminin su fekkee nekk ngeen ay jullit bu dee jullit gu sell ngeen di wër daal nit ki ak nu mu mën a toll ci yow nga wut ci moom ngërëm nga wuti ko ci yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu loolu moo gën nga koy wut ci doomu aadama kon mbokk yi ñu ngi jéggalu mbokk yépp di jéggal mbokk yépp it xam naa di tegandi foofu sunu baaraam insha allah ba dellusiwaat ci beneen dars ci kàttanu yàlla ak mbaaxam xam naa ñu doog a ñëw yokku ca bindub juróom-benneel ba yàlla na suñu borom taala defal ñu dégg ak topp xam naa niñ ko daan defee ñu ñëw léegi insha allah ci résumé bi